لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة من الحق جاء هذا وإن اليوم ذو رضائي وذو محبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجاه ذي الجاه العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل على خير الورى محمد وآله مع صحاب العبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وابلهم ما راموا وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام وجازهم عني بالغفران وبالكرامات وبرضوان وجهما إلى الهدى والخير واجرما عن الردى والضير واغفر لهم كل لغن وذنبي وهب لهم معا صلاح القلب وكونوا معينهم على أموري الدين والدنيا مدى الدهور ولا تواخذهم بما قد أجرموا في سر وجري فأنت الأكرم وافتح عليهم في العلوم فتحا يزيل عنهم دنسا وقبحا وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم
وزر قلوبهم إلى الطاعات بالعلم والعمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد واقي سر رمضان الأمجد وآلي وسبي جميع واقي آلي وسبي جميع واقي كل ذي عبادة مطيع وسليا عليه ثم سلما وآله وسبه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا nii nu nekkee fii noonu la ñu gisee ci waxtu bii noonu la ñu gisee ñu fi nekkee rek nii la ñu gisee muy taw ju rëy rek ci noonu xasida yi bari na loolu waaye ñu jàngal nu xasida yi nga xam ne moom ñëpp dañu bëgg mi ngi ci biir xasida gi loolu tawfeex rek nu ko may alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah sant bu baax a baax a baax a baax sëñ bi bokk ci sëñ bi dafa doy lépp bi may ñaan sax damay boole suñu borom ginnaaw mooy def ak dindi mu boole nag sëriñ bi tawfeex ji nu ci am mu dina ko dolleel di wéy alhamdulilah amiin bakki amiin bu ne maa ngi koy ñaan alhamdulilah amiin bakki sëriñ bi ci waxul nag mooy boole na ci boppam amiin boole na boppam amiin amiin bakki tabarkalla tabarkalla gàttal na nu boppam amiin amiin womatal na boppam amiin bakki amiin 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 loolu rek mooy ñaan gi ginnaaw suñu borom mooy def ak dindi may nañu tawfeex sëriñ bi ba noppi waaye mu dina ko doon nag di wéy amiin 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 bakki amiin sëriñ bi nag boole na ci boppam moom ci boppam gën noo gàttandu boppam gën noo womatal boppam amiin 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 alhamdulilah amiin bakki amiin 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 suñu jotaay bii ñu ngi nuy gis lii may wax mi ngi koy dégg la ilaha illallah kon sant rek sant rek alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah man sant rek alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf bakki jërëjëf jërëjëf bakki jërëjëf alhamdulilah waaw sant rek alhamdulilah alhamdulilah waaye dafa am baat bu ma koy lëkkaleel nag sant ak soññu sant nan sax ci sant sax ci soññu moom baat boobu soññu laa koy lëkkaleel sax ci sant sax ci soññu waaw ñoo yàlla na nekk ci diggante boobu rek loolu rek la alhamdulilah alhamdulilah dan sax ci sant te sax ci soññu nag suñu bopp ci moom loolu rek la tabaarkalla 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 bakki tabaarkalla jërëjëf jërëjëf bakki jërëjëf loolu rek la jërëjëf jërëjëf sax ci sant sax ci soññ suñu bopp ci moom tabaarkalla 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 loolu yaqin la ci ne yiwu àddina ak yiwu àllaaxira am sikki sàkk néewu ci mi ngi ci biir loolu sikki sàkk néewu ci soññ suñu bopp ci moom yiwu àddina ak yiwu àllaaxira moo ci jiitu
ak yeneen yi nga xam ne nag xel mënu ci yàlla ko xel mënu koo daj noonu rek sax ci soññ suñu bopp ci gépp wàll daje suñu kem kàttan loolu rek la defee. tabarkalla Mbacke tabarkalla tabarkalla mooy woon yem ci kàddu yooyu rek. tabarkalla doy na sëkk Mbacke sant ñëpp sant nañ ñëpp ngi lay sant sëriñ bi ñëpp ngi lay sagoo ñëpp ngi lay béggee ñëpp ngi lay ñaanal Mbacke fàggulu mboolem ku fi teew rek yàlla jéggi la say bàkkaar te defal kër defal na ko rek. loolu kay loolu moom am na. waaw kay dañuy bëgg ay ndol la di wéy ndax ngëneelu yàlla yemul fenn te sa yemaliwul sëñ bi fenn ci boppam. alhamdulilah kon nag xanaa ay loolu moom am na. alhamdulilah loolu rek lay soxla woon jërëjëf لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة